Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Waré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Stop! Nës léegi. Le carnet de notes est tombé. Kii toog mooy sa borom kër. Kobaay la. Nan ngay tegee sa boolu añ sa borom kër toog. Kaay. Danga dof. jàngale ba si dóore. tontu. Da ngay tontu. sa kanamu jëkkër. Day jël sa làmmiñ laa la wax. Yaa ngi dégg muy tontu. jàllal nii. yaa nday jaam xanaa xamoo jàngale ba ci génne dóor la éducation bi yàqu na ñun ay tubaab ay nit yu ñuul lañu du dëgg xale dañ koy tiital mu doo ko def li bu dëgëree bopp waaw reprends la bool négal ñu de tegal sourire baax na léegi fooy toog voilà avant tout nag dañ koy comprendre ndax lii mu sol premier cours moo tax mais normalement dafa war a sol cuub palmaan wala jasneer wala lu nooy nepp wala tey baasam bu ñu muut dégg nga loolu du ko def première faute daal la nii pour lan te muy teg añ waaw sa domaine la yaa nday jàmm ma ci wax waaw waxoo ma woon dara jigéen day tontu waa fii amul tontu ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na ma ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fii mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meelu boppam te moox caam moo meelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom
crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. yow kii da nga naan di dugg. yow da nga dof lii bokkul ci règle yi ñu war a traité ak yow. waaw tontu. sa borom kër toog ngay tontu. fii sa borom kër nga toog wala tontu. éducation zéro. éducation. zéro. waaw. il a mis des chaussures en posant le bol. ñaata. zéro. beneen bi dukkure troisième faute. bool bi pourquoi cette bool. waaw yow jigéen buy sëy da nga bool bu baax bu rafet. bu présentable. sa torsion yu weex. tega sa jëkkër danga ko jox ko. dugg. waaw foofu loo ko fa war a jox. daa ma jox ko 2. mais la zéro. 0. bëri na 0 de. trop. 0 le bol n'est pas bien préparé. 0. waaye yow kii lu muy def nii. kooku kan la. ah kii def na deli de. la kii de toj na kër gi te yëgu ko. ku toj kër gi fi. am Mor xoolal. Mor jëlal téléphone bi moo ci am. téyel téléphone bi. moo ci am téyel téléphone bi. Mor Thiam yow war ngaa làqatu ci ginnaaw salon bi di seetaan ay lëmbal ah xam nga su ma neexoon dugg foofu tas affaire yi wax la fa lu mel ni xeme waaye duma ko def xamal tax dama lay suturaal foofu nga nekkoon di yëndu nii samay moromu jéeg rek a fa nekk te lëmbal sama yëf la dama la koy defal te du am benn bruit ngay yëndu affaire yu ñàkk fayda yooyu pour lan moo jaaw ay jeeg lañ comme man may bàjjatu gox nekk ci gox bi ku jaaxle ci néegu sëyam ci mën ngay ñëw ma mat sama boor loolu nag ña fa nekkoon dàq ñu maa lëmbal ma mën a sëy loolu foo kupp ma baat rek loo ma laaj ma delloo la ko ma lëmbal la ba mu neex moo ci am looy wut ci ginnaaw ba yëndu ay lëmbal yu ñàkk fayda yooyu Mor Thiam war ma Thiam lëmbal ñàkkul fayda de mag lëmbal sëb la de la ko bënn nga ca biir de man de lëmbal ni muy def sama xol bi yàlla ak yonent bi rekk ko xam lëmbal dama ko bëgg ci sama xol bi te lëmbal bi gratuite la woon amul fay te yow sa lëmbal danga koy fayeeku walla ma wax ca ba sama put wow bii ma gis ni dafa gratuit c'est chez moi ma ni rek naa ca jëkkër sama bi nga may labal loo ma wax buggoo dara lu yomb waa la léegi loo bëgg waa bugguma lu yomb ba lëmbal bi nekk sama xol doo ma ko may bëgg ma ni ci jonge la bokk il faut bala may lëmbalal nga sonn ma sonn waaw sa borom kër nan ngay añ ak moom nan ngay añ ak moom. ubbil. ouvre. oh. stop. décor. daanu nga bu yàgg gis nga lii gis nga position lëjum yi. waaw yëpp normal na. da nga wéet ci décor sa décor da nga cee réer décor bi baaxul amul dara. carotte jën bisaab. carotte jën bisaab. way lii bu dee sa borom kër dafa bëgg lu baax du am envie ak appétit lekk day tiit da yaakaar ni ci désert la ne du am tus am appétit lekk mën nañ la ko baal ndax premier jour. décor. ah la koy may. loo gis yaa Ndeye Thiam. décor combien. 2,5. 1,5 dans le décor du bol. Très bien voilà léegi nan ngay tibbalee sa borom kër ngir mu xewul.
doore bi tam mën na ñàkk. da ngay tontu. da ngay tontu. yow tey sa gémmiñ bu tontu. daana nga bu yàgg. kii ñu ko wax suñu école bi caaxaan dañuy liggéey. non. doo fay sa xas ba pare du la jàngal loo xamante ni boo liggéey ñoo la jàngal. ñun duñ ay règlement la ñuy teg. dañoo am suñu diplôme. directrice bi mooy wax nii. waaw. nii boo du ba kii mooy genre jéeg yi nga xam ne bu nu nekkee ci waañ di togg bulet benn bulet bu nu seppi bu ne beneen bulet bi seen biir la jëm bulet yi manqué par benn du ko yëg ñu yaakaar ne xale yaa fay jaar. sa jëkkër ni muy suuree mooy jéeg yi nga xam ne bu nu toggee ginaar dindi ñaari laaf yi jël moitié dënn ginaar gi indi ko. ñu jox leen kilo yàpp ñu yàq genn waa liibar. dégg nga xool da ngay xool. baaxul. xalal fayeeku bi ak yeexal lëmbal bi. waaw bonus la. bonusu fayeeku moo xaraam nag gis nga góor ñu bari ñi ngi daj lii am naa xarit boo xam ne daf ma koy jooy balaa moo joteeg jabaram day wax a wax wala mu koy fayeeku. léeg-léeg da koy namm gëj na koo gis de. maa la ko wax léegi nag gis nga doom ju ca sosu doom bu xaraam lay nekk. jigéen ñi ngi def loolu di fayeeku seen borom kër yi seen jëkkër ci kaw lal. am na ñoo xam ne dañuy tàngal seen yaramu jëkkër ba mu fange ba defe ne ay ca rek a ca des. maa la waatal lii sama xarit yi dañ ma koy kaasal. déedéet kay dañ ko am naa xarit boo xam ne ni mu ko gëjee gis. déedéet kay yërëm sax loolu rek a tax góor ñi di génn di njaaloo rek. waaw déglu ma man. su guddi jotee ba man di ràpp tëj sama néeg ñeenti miir yi wër ma yow xam nga ne duma la xaar ci dara balaa nga naan salaamaaleykum maan la maaleykum salaam loo bëgg ma def foo këpp ma baatare fu ma baatare nga këpp am déet. kaay déglul nag ma wax la lii jarul xuloo bañ ci meroo maag yow te booy xuloo da ngay xuloo ñu ko jar. waaye yow ñëpp a nekkoon sax ñooñu ay jàngkat lañ. fii la ñuy nekk maa ni jàngal. waaw feccikat bi dong moo fa nekk professionnel te kooku maa ko dàqal lëmbal. wax nga ko. et alors sama jëkkër war na leen a yër. waaw et alors doo seen moroom xale yi ma gis man daal damaa toog ci biir néeg bi maruma woon a xool de yàlla xam na ko ma dégg ko naan aaj ma ni waaw aaj Fatma Thiam daanul defee nii lëmbal bi de maa ñii dañuy xulloo ma dem di yëndu gis ñuy lëmbal wu xasawu bon woo xam ne wu forox ma ne kii du lëmbal wi ma bëgg. non yow rek sa nii. dama laa may benn la ma ne kon ma jël. teel na heure bii. man de aw ma ci heure waaye ma ko joxee ma jël. mën nga teel ko ñaata. loo xalaat. 4. c'est pas bari na. xëy na xanaa ay 2 rek laay am. yaay choisir. tontu yaay na noté wala yaay zéro. tontu bi zéro la tontu bi zéro ngay am daanu ko bu yàgg waroo tontu. muñ leen la wax muñal sa sëy bi. waaw. voilà léegi daggal ci lëjum bi nga may sa borom kër nan nga daggee lëjum. daggal lëjum voilà. bien coupé. Stop. Mais laissez-le. Moodu mel ni kuy photo wu. Mais Doucouré, laisse-le faire son choix. Modou yow cobaye nga wala comprendre loo. waroo réagir soxla ma say kàddu sa put lañ soxla ak sa mbaq point aya ndey caab dégg nga voilà léegi jigéen du wax boppam bu nekk ci kanamu ñam loolu ndax l'ensemble nul jël say bagages nga ñibbi ba soog yam jël dugal Oh, mais maintenant tu parles bien en français. man damay jàng léegi. sa jëkkër su la soxla bul xaar mu la koy wax yaay jigéen ci néegu sëy yaay bum te yaay bum meey. ayca maa ngi leen di ziar. tapote leen live bi mu yegg ndax tey nag Fatma Thiam mooy live. te saa suy live gars yi dañuy tapote day yegg waaye itam dafay am njariñ. sama live day ay waxtaan la yoo xamante ni dañ ci jëlee njariñ. tubaarikaal tey nag ma làmboo sama xarit sama anti stress muy Modou ay Modou
Bon, bonjour, je vous salue tout le monde dans l'Afrique et tout le monde pour la discussion dans l'affaire. Donc, on est là pour la parler dans l'affaire, pour toute la pays dans la serre, pour la discussion. Donc, ok, merci. J'espère que dina leen dindi seen stress yi kii mooy Modou waaye itam waxtaanam da ngeen ciy jëlee njëriñ ana tubaab bi ay ca génn leen li muy wax xam naa ne mën ngeen ma ko bien sûr. tey nag thème bu am solo la ñu indi li ñuy waxtaane mooy jigéen ji nga xamante ne xam na li ko war di ko def waaye itam jigéen ji nga xamante ne xam na li ko war du ko def ndax boo jëlee sa borom kër def ko comme un roi mais mu def la comme une reine dina la jox affection attention mais avec la dévotion et puis dina gis ci yow taar bu jéggi dayoo ci ni ngay doxalee ak moom bien sûr et dina la jox cofeelam et au rêve il te partage tout le problème de la toi pour tout dans l'affaire c'est clair ouais démb te nga indi ma ci yow man kii xaw ma bëgg lu yomb rek yaa ndey nee naa la léegi Sénégal lépp machine a koy defar moo ko tax a bon yow ba nga juddoo ba léegi dangaa mos a gis machine buy fóot yaa ndey machine yaa ngi nii xoolal sa kanam lii mooy machine buy fóot soxna si naka def ça va ba yaa ngi si jaaw ça va wala dama koy indi fii pour nga expliquer ko comment ça se passe ak fóotal ndax xam naa ne man su ma ko waxee du ma gam fii mooy fóotal service boo fi andee sa yére dinañ la ko fóotal ba mu set wicc ci loo xamante ne temps bi du bëri 1h30 kese lay doon li ci gën a am solo mooy dinañ la xayul say yére sumbal la ko ñetti sumb ak bàccam man de xayu boobu sax moo ëpp solo ci man xayu bee ma gën a tax ma damay julli sama yére foofu ma koy xayu boobu am na solo waaw léegi su ma ci bëggee lan laay def kon maanaam ci suñu bag yi moo tolloog machine 20 kilo bi soo koy fóot 4000 woowal bi 2000 muy 6000 bu dee si machine 9 kilo bii la woowal fóot bi 3000 woowal bi 1500 muy 4500. waaye li yomb nag ay 1500 ak ay 2000 ay 3000 waaye man fi ma dëkk a sori bu ma ko mën a yàlla di ko indi fii fi ma dëkk dafa sori. yaay booy ñun ñu ngi fépp ci Sénégal da ngay woote ñu indiqué le point bi gën a jege su fekkee mënoo déplacé wu ñu yónni suñuy ndaw ñu ñëw fekk si la ba si biir kër jël sa yére suñu paree ñu livré la. xam ma nekkee Ndar nag ñu fekk la. indi ko fóot delloo si waat ko loolu moom neex na di. maa ngi ci biir de lii moom maa ngi ci biir moom. gis nga jàpp ma yàgg Doucouré di ma jàngal fóot Doucouré jàpp sama wéy yëpp dama ko ba maa ngi nii di wut weer. ñàkk a xam donc waaye xam nga ne photo service bi kat moo ko yor. kon jubóo nañ léegi. lii kay moom macha allah lii moom su ma ñëw. waaye bu leen di ju mukk ci góor ñi. ndax góor dafa baaxoo di xeex ak rivalam. oui waaye di protéger li mu moom. bien sûr. ndax alalu góor ca leex ba. bien sûr. booy def di attaquer sa borom kër ci lu bari ci ay coow. bien sûr mën na indi. mais accusation. bien sûr te mën na dem ba mu yaakaar ni yow rivalam nga. oui. te fekk na du lool. bien sûr. mais la rivalité il faut le combattre. c'est dans son couple c'est pas là problème dans l'affaire pour la rivalité quoi il faut le combattre. doy na waay. oui. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. bien sûr. mais la rivalité il faut le combattre. c'est dans son couple c'est pas là problème dans l'affaire pour la rivalité quoi il faut le combattre. doy na waay. oui. waaye gis nga boo dee une femme douce. oui. soumise. day tax te lay gën a nopp. jigéen dafay nooy nepp. oui c'est ça. mu gën la nopp loo këpp mu fay. foo joxoñ mu dagg. ba pare nag di la protéger saa su nekk foo dem mu topp la. ñu ne kii da koo liggéey te fekk na dangaa nooy dangaa wàcce sa bopp jigéen dafay nooy wàcce boppam. bien sûr. ci jóge la bopp. bon c'est ça la couple
il faut faire la discussion. Hein, c'est la réalité. Et votre couple, faire la vibration parce que il faut atteindre l'amour. C'est ça. Oui, ça thème, c'est très augmenté parce que les gens qui suivent, quand vous suivez, vous voyez que c'est incroyable. Oui, bien sûr. Incroyable. Bien sûr. waaw kay. Bien sûr. Aïcha woote leen ci live bi ñi nga xamante ne tubaarikàlla ñi nga xam li leen wax di ko def. waaye itam jigéen ñi nga xamante ne xam nañ li leen war waaye dañ koy taayee def. waaw dëgg la yaram dañ koy defar ndax tàggat sa yaram ci wut wér gi yaram la bokk diine yépp a ko nangu da ngay tàggat sa yaram waaye nag da nga am borom kër booy tàggat sa yaram am na nooy solo salle de sport bi ngay dem fitness bi ngay defi na nga bàyyi xel tamit ne da ngaa am borom kër ci sa solo ci sa comportement mën nga faa tase koo xamante nii ne mu dugg la mu yàpp la da ngaa am borom kër naam tàggat yaram baax na waaye tamit defee ko ci anam yu gën a rafet ndax jigéen buy sëy fu mu jublu rek di fa jëm na bàyyi na damaa am borom kër. waaw Mor Fatma comme tey mooy premier jour gym bi waaw dañuy def cours boo xam ne cours bu simple lay nekk day nekk cours aérobique boo xam ne ouverture lay nekk du nekk waaw dañuy def cours boo xam ne cours bu simple lay nekk day nekk cours aérobique cours boo xam ni di nga ko def sans pour autant nga mën a gaañu ci sport. parce que sport boo koy pratiquer waroo def loo xam ne da lay gaañ rawatina boo commencé nekk mag wala nga commencé di sëy am na loo xam ne waroo ko sax pratiquer ci côté sport. dëgg la léegi nag sport fi mu toll Sénégal des fois da ngay gis koo xam ne day defloo nit loo xam ne da koy feebarloo. dëgg la moo tax ñun coach professionnel yi am na loo xam ne dañ koy daw ba daanaka bu ñuy pratiquer dañuy pratiquer li nga xam ne lu simple la. dëgg la moo tax tey loolu la ñuy defee ouverture bu ñu paree soo ko def tuuti renforcement musculaire ci tànk yi bu ñu paree soo ko def série biceps triceps pour mën a defar forme ci kaw tuuti. loolu la quoi. acca bismillah. waaw kon ñu démarrer acca ñu démarrer séance aérobique ñu démarrer nii. 1 2 3 bàyyi loxo yi mu balance leen 1 2 3 4 5 les deux 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 5 1 3 10 jëm ci séance biceps. biceps bii nag moom la ñuy liggéeyee tey. biceps ak triceps. triceps ñu ngi koy liggéeyee ci machine. mais am nañ xel boo xam ne dañ koy liggéey ci biceps bi ñu yor. dëgg la moo tax tey séance boobu lan lay won nga pratiquer ko pour mën a def renforcement musculaire ci sa yaram. ba ma yore auto manuel moom daan naa ki loxo bi di yëngook yooyu waaye gëj naa ko def ndax automatique bi. carrément daanaka sport moom. foog ñu koy pratiquer bu baax a baax. ndax buñ ko dul essayer rek waaw séance bi nii rek ngay def. bu dee pour biceps 1 2 3. baax na 4 5 bu ñu wanee 5 ñu jël. loxo beneen loxo bi waaw baax na. on essaye pour le moment. waaw. 4 5. Wow, mais c'est quoi ça? Muy yéen Maodo. Moo xew la nii. Muy yéen. Mais la dame, man tiital nga ma sax yow. tu fais quoi là? Hein? Tu me sembles comme la sorcière de la Maroc. yow nag looy niroon. Oh. Bon, dama doon sangu après robinet bi coupé. Hein? Waaw robinet bi coupé la du sa kër. Mais il faut que je vienne sur moi pour me prendre le réservoir de son eau. Attends nga réservoir bi ci kaw. Non, pour faire la bain. Muy yéen. Mais tu vas où toi? Man damay dem xew ma bëgg sama kanam bi rafet may maquillé wu ma diwoo kew pour mu lis may koy defar. Ah. Mais tu es renseigné, hein? En fait, tu fais la pompasse. dama sa morom nag. Ok, après ça.
waaye yow waaye yow mais kii yëpp mu mën a. Oh, moi. J'ai commencé à faire le bain, le salle de bain fait la figure, mais Sénégal c'est pas bon. Hein? Le coupure de eau c'est pas là-bas. Mais loolu baaxul nit di sangu réservoir bi dem mais loolu baaxul moo tax ma bëgg a ñëw bi dee sa réservoir bi am na dara pour ma mën a prendre la bain. ay waay man lu ma yàlla teg nii. Mais jeune homme, qu'est-ce que tu fais comme ça? Je fais du sport, je suis coach sport. Mais quel genre de sport? Je fais du sport gym fitness. Gym fitness? Mais tu vas faire pourquoi la musique de la mbalax? loo bëggoon mu teg. Mais c'est pas depuis mu teg ay jazz wala mu teg rock wala mu teg Havana wala mu teg américaine. Mënoon nga ko zugal wala nga reggae ko wala nga diaspora ko mais ngay def baaxul. li ma jaaxal Sénégal mooy lu tax ñu complexe ñun suñu bopp ndax sport bi musique bi amu ci solo mën nañ ko defee musique bu ñu neex rawatina suñu musique dëkk loolu day valoriser suñu musique dëkk quoi. ma ne sport loolu day fekk ñu mel ni man soxla ko woola pour bëgg a jongama waaye sama papa di jaay ndobante sama yaay na ko puusal sama papa laal équipement def ay basket kii na ko puusal maay sa jongama ma xam ñu ne dañuy entraînement 3e âge boo leen daanoo fii doole ma gàccee 3e âge. Awa Thiam yow da ngay jàng école waaye sax xam-xam bëriwul gis nga sport pour ñëpp la rawatina ñun mag ñi pour bien-être la sa santé sa paix intérieure tu te maintiens. 3e âge. yow yaa ngi nekk gone te sport ñun ñoo la tane yow xamoo dara. Trouvez-moi la toilette. yow xam nga fi toilette nekk bu ma amee rek dama. way yow Awa Thiam yow fii ñu taxaw nii. Fatma Thiam nañ jëm. waaye Mor Thiam. puusal nee rek bàyyi ko muy wax. man nag moo tax ma fay coach mu ñëw di ci kër gi di entraîner. way yow. may ma coach. loo may def yow ma Moodu bul saboté. man sax bu ma jëlee kii pour fi ñëw 2 fois par semaine da ngay gis nit ñi di dem ci saal yi surtout jigéen ñi am nañu sport yóbbu am nañu leneen yóbbu. fawuñu te man bugguma sama soxna wala sama njaboot ñu koy boole ci loolu. ma jël sama coach indi ko ci biir kër gi tàggat sama yaram. te bugguma ko juger sama jabar. te sax nag Mor Thiam jigéen ñu bari dañoo rus a dem entraînement. waaw surtout jeeg yi sëy nag bu ñu génnee romb waa koñ ba ñu ne xoolal kii lim sol fan la jëm kii lu muy def baatal ko baat bu rëy boo xamante ni te fekk na ndeysaan ma ngay defar santeem te yëguñu ko lii. wala ñu naan yaay Awa moo jongama loolu moom lu ma ko nangu moom 3e âge moom waru entraînement. suñu dem kii bu ko faale. D'accord. dama nga sang ji. Fatma Thiam 4 5 3 4. waaye yow kii yow Modou mi si lan moo ko dal yow. mais dafa neex na ñu dem li muy def dafa baax. allez yow kii du sangu. 3 4. Modou dañ maa yàq. ma xool nañ. nànk. way sama ndey lu xew rapide. sama gaañaa ngi. yan gaay. ay waay tey journée noire la ci man xëy mbëkk camion ba pare jommi nii. kan moo la jommi yow. kii kan la. yow man la yaa nday jaam. du yow yaa ndey jaam beñ ba. rapide man la maa ngi. waaw yaa ndey jaam loo def nii. lii kew la kew. bu may commencé sama kanam damay bëgg dem xew. commencé ko mu seen nga xam moo poudre mu rafet. yaa ndey jaam kew pour lekk la de nga def ko sa kanam gii nii. kew kenn du ko lekk kew pour gommage la kew baaxul kenn du ko lekk. ma anta ba mu ëmbee fii la ma doon yónni kew syndicat ma ko koy jëndal. moo tax loo ci gis bu ñu amee doom nopp yi bët yëpp ay kew la doon ak bopp bi kenn du ko maa raxas kew baaxul kew pour gommage la kenn du ko lekk ban la waaye lu def nii yow. lu def nii man. yaa ndey jaam damaa mbëkk benn camion citerne. man heureusement man maa ko mbëkk waaye moom bu ma mbëkkoon. yaa ndey jaam tey moom tey taxaw ma garde normal poste garde moom saa yi ma ko bàyyee rek damay gaañu. waa an say pétin yi. pétin yi gendarme yee ko jël dañ maa constaté daal di koy fourrière. ñoo yay bala ngay dee. yow bu ko jëlul léegi nga yàq sa bakkan. foo jël. Fatma laay jox lii livraison bi. indi. Fatma Thiam day entraînement naa ko jox kii. waaw moom laa koy jox. indi yow mii rapide. indi tax na faju ji yow yaa ngi naaj ci rek yow di nga dee dama faju ji sa dara di fal nii.
xam naa loo liggéey fajoo ko yow moom loo liggéey fajoo ko semaine bu ne nga faju ñeenti yoon dama faju jéem a hôpital. yaa ndey caam moom du ma bàyyi ma dugg ah man de rapide tey jommi naa waaye yaa ndey caam moom du def yëfu mag yow dem ba nekk mag ngay diw sa kanam gi ay kew naa da ngay pédicure da ngay manucure loolu jàmm la yow am doom bu toll ni Mor Thiam nga nekk fii naan da ngay pédicure da ngay manucure xam nga lii moo tax dox sa ndaw baax waaye dem ba nekk màgget nekk fii nii heure bi kurus rek la waroon a yor mu nekk fii naan ay day pédicure man de yaa ndey caam jaaxal la moo tax ji nga dox sa ndaw baax na de. di nga daal ba simi sa daal yi. waa yéen tas leen lii nag du ngeen def xew ba xanaa. lu xew yaay. yaay lii lan la nii. du lii ngeen di ree de lii de kew la kew waaw pour lan. waaw ba dañuy dem xew ma bala may dem ma defar sama kanam ba mu lis nga xam ne moo tax sañ see mu rafet. yaay mag nga del jël saabu di sël mu yaay bëggay yëfi gone yëfi xale. yaay del def yëfi xale boo waree génn doo sëlmoog saabu rek boo sangoo ba pare sëlmu ba set. Mor xale yi dañuy jël ay produits di ko diw seen kanam yi dégg nga ak di xeesal man fekk ma ci maa ngi sama kew ci réew mi la bokk diw sama kanam mu liis ma dem. yaay nag kaay ma xamal la de boo nii buñ la nee ar muumin bul ci mer de. Mor nga ma wax loolu bu ko awa ci am déggee di ma ko wax. ah Mor loolu rafet na. yaay dangaa war a bàyyi fi ñu waxee nga tudd xeesalkat yi ñu xeesal amuñu problème de ñu bàyyi la ñu xeesal seen xeesal ñu ñëw suñu ñëw. Fatma Thiam xeesal yàlla moo ko bëggul. waaw Mor dëgg maam wax na dëgg waaye nañ dem am na simb bu am fii nii. ma sa morom de yaa ngi dégg. baax na. bu kii ñëw Samba lu la indi fii ñu yeggal. waaye yéen. sama moo génn fii. alors rek di nga fi daan. man moom xaw ma kan waaye man rapide moom man moom foo naa sama ndaw arabu Kolombaay laa jaar moom kay gis nga surtout ma passiba day tàngal yaram bu guddee ñu foo rootee la ndeysaan maa ngi fàttaliku foo yi ñu fa doon foo ndeysaan ay xorom 10 xorom 10 nag ci kaw laa doon yéeg ci kaw man maay mujjee yéeg xorom 10 mus naa see xëm loo laay mbay damaa bàyyi ba ñëpp yéeg rek ma yéeg ci kaw ni jub laay mbay xëm roi ba doyee sax lañ ko yóbbu woon laay mbay ak saa siwul coach maa la woo xam nga nit léeg-léeg nga nekk di suivre nit di gis avenir am lu mu gisul ci boppam gis naa li ngay liggéey lu wow koŋ ngay liggéey sa liggéey rafet na maa toog di la visionner benn par benn booy ni ngay téye kooru nit tàmbalee ca bopp ba ca baaraamu sa xalañ bi laa xam ne tu es un professionnel mais booy gym da nga koo lekk te fi nga jaar na yoon xam nga man bëgguma liggéey ak ay amateur damay bëgg su may liggéey mu doon professionnellement te damaa nekk ci benn liggéey boo xam ne sama liggéey bopp la école de formation de mariage ci laa nekk maanaam sa yum jigéen ci yooyu laa yëngu léegi kenn mënta génnee loolu ak gym ndax boo yoree jabar xam nga ni soxna si day dem marché day defar ndékki day dem xew activité yi bëri da koy def kon activité yooyu mënoo ko def sans physique. non loolu du nekk problème. gym dafa nekk loo xam ni mu ngi liggéey. waaw ci kaw bopp ba ci tànk moo tax lépp looy dugg rek foog nga pratiquer sport pour mën cee mën a génn quoi. si. boo xoolee jamono ji nekk daanaka xale yi jigéen ñi dañuy teel a màgget. ñuy judd rek ki yor volume boo xam ne doo xam fu mu jóge te loolu yëpp ñàkk sport moo ko waral. ma bëggoon say élèves ak samay élèves ñu boole leen ñu liggéey business la waaye na mel ni say élèves laa indi technique dégg nga bu ma ci feeñ. waaw loolu dama koy rafetlu trop. le fait que nga jël say élèves. bëgg a def partenariat ak man. wala bëgg leen boole pour ñu pratiquer sport. day nekk lu ma neex trop mais lenn rek moo ma jaaxal ci mbir mi. lenn lan. muy Mor Thiam mi nga xam ne moom moo jël coaching à domicile pour ma entraîner soxnaam. Fatma Thiam. booy xam nga bàyyi leen di xeeb nit man jaruma xeeb kër gi du ma fi n'importe qui da ngaa juum ci li ngay gis noobul laa ci biir kër gi man may noobul ci biir kër gi décideur laa ci biir kër gi Mor Thiam mooy borom kër gi bu waree jël idéem dana ma dukkule ma ne ko mu ne ma lii laa bëgg a def ma ne ko déedéet. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance.
Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service da ngay fóot léegi mu waw léegi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja.